defaloon nañ ko Wade defal ko Macky defal ko ku fi ñëw defal nañ la ko dinañ comprendre depuis l'aéroport ba li nga xam ne si moo di Élysée mais cette fois-ci sorti du ñu benn il faut que ñu comprendre loolu que nii la mën a demee balaa ñu fi nekk di minimiser naan il n'a pas été reçu à l'aéroport ni non il y a quand même quelqu'un qui vraiment faut pas quand même ñuy tuutal Sénégal am na foo xam bi fa tolloo waruñu xool ay détails pour des raisons politiques li ñuy xool mooy c'était le président de la République moo génnoon et il a bien représenté le Sénégal il l'a représenté ci invitation bi il l'a représenté aussi devant le président Emmanuel Macron donc lan lañ ci war a mën a tiitati léegi nag concernant nos relations liñ ci jot a génn liñ ci jot a wax nii rek la mën a demee il faut que ñu dem ci nii ba ci kanam ñi nga xam ne si nag suñu relation ak la France daf leen déranger il faut que ñu muñ les engagements politiques ak les responsabilités d'un homme d'État du benn aujourd'hui Diomaye bi fi nekk ce n'est plus un Diomaye de Pastef ou de parti politique il est le président de la République il défend d'abord les intérêts de li nga xam ni moom moo di le Sénégal les intérêts de l'UEMOA les intérêts de CEDEAO doog a nekk teg leneen ñi nga xam ni ils ne font que blâmer pour blâmer nga la waay cette fois-ci nañu muñ Diomaye a bien représenté le Sénégal les accords ak yi nga xam ne si jot na ko waxtaane ak Macron mën nañ ci comprendre que ni incha allah le Sénégal dina ci génn gagnant et que dinañ ci am aussi liñ ciy xaar parce que xam na li nga xam ne si voilà non xam na bu baax. chaque fois je le dis le respect ce n'est pas les habits qu'on porte. non même pas c'est la personne qui l'incarne. non il l'a bien incarné non. asalaamaaleykum maa leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay xaaral ma jubantu ko nii xëccaale sama micro di leen wax ne maa ngi ànd Serigne Moustapha Mbacke di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe jokkool ak Serigne Moustapha ci numéro bii mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi kii du Kader mu fi waxoon bërki démb nañu président Diomaye gisu ko benn yoon ci kanamu Joe Biden wala kanamu kii Macron tey moo taxawaat fii di waxee waxam ji waaye man kër dof yi dañoo commencé piqûre ay piqûre nit wala nu mu demee nu ban médecin wala sage-femme moo fa jaar ñii ban dermatologue moo fa jaar ñi ku leen commencé piqûre non kii du Kader yéen la xanaa xam ne wax ji lu muy rëy ñi ngay wax ne nañ bàyyi di critiquer président bi yéen la di yow sa bopp ngay waxal di affaire yi xaw na maa jaaxal de affaire yi tax na suuf de kon Diomaye mujj na leen a astafurlah ma naan Diomaye sax yooyu article 80 xawma président Bassirou Diomaye kon yéen jël na seen rusukaay yi lem ko ba mu sew dugal ko si biir poosam instant yi yéen da ngeen commencé rus kon ci li am ni ndax li ngeen doon wax président Diomaye gisuma ko ci kat non sénégalais am nañu complexe kii ngeen doon wax ni bërki dem moom moo dem France fee taxaw ci kanamu gars yi ñoom ñëpp di ko xool xolli ay bët instant yi rus ngeen daal instant yi seen yaram daw na daal baax nañ leen jégal rek garaawul xanaa ñu jégal leen rek. et bëgguma dugg sax ci Diomaye bi ñu gis nii tey mais man je pense j'ai très peur que pour ñu ne Diomaye ëllëg moom mooy le président de la République. lu tax. Non. balaa may dem ci Omar Faye pourquoi. Pour la mémoire de Léopold Sédar Senghor et de nos anciens man je pense que ni vraiment je respecte beaucoup Diomaye. mais quand même sur le plan international. je ne vois pas Diomaye dem jàkkaarloog Joe Biden. je ne vois pas Diomaye en face de Macron ni en face de Poutine. mais Kader dans une république normale dans un pays normal yow doo nekk chroniqueur dans une télévision. ay jam ba mi ngi dans le coma balaa ma fiy génn mu dee. waaw caab ma la bàyyi nii booy dama lay lekk ba si biir gendarme bi. man sama gars yi man li ma jaaxal ma si Dof Ndeye mooy Dof Ndeye maanaam réew mi yoon bu dee yoon am na fi maanaam jëmm ju mel ni Dof Ndeye naka la mën a nekkee ci mbedd yi nekk ci dëkk bi depuis ay at di def ay bêtises comme nii chaque instant mais bu ñu xëyee le lendemain ñu gisaat ko si mbedd mi muy dox ay soxla barki démb gis naa ci kaso yi ay jàppante am fa diggante takk der yi ak ñi nga xam ne ñooy détenu yi kaso yaa ngi fees dell ak ay nit bari na si ñoo xam ne ñu ngi leen fa tëj te dañ leen a tooñ am si ñoo xam ne defuñu dara ñu tëj leen fa ay ati at am ku nekk ci mbedd mi di def ba pare di vidéo boppam di wane ne moom mu ngi def te moom ba léegi moom man Dof Ndeye ban galaaj la takk wala ban ndomba la takk wala ban ndombal tànk la am ci réew mi ba moom méritowul gars yi ne ko nuus fat ko ci kaso bi dañ koy bàyyi nii muy jàpp nit ñi di jamate
voilà comme ça chaque instant quoi ah man de bu Dof Ndeye war na maa wax lan la quoi moom lan la ban pouvoir la am ba ak chaque fois muy am fitu di génn di yor ay jaasu di menacer nit ñi di jamaate ay doomu jàmbur te après affaire bi du mujj fenn man affaire Dof Ndeye daf ma commencé jaaxal bu fekkee rupture am na nag bu dee liñ doon wax changement boobu changement bi am na war nañ koo gis ci Dof Ndeye mi parce que nag il est temps quoi il est temps mu arrêté yi muy def nit ku taxaw wax si moom sax mu génn defal la vidéo menacé la te li muy def nëbbu ko ay vidéo am lay def di la menacé ne la su ma la jàppee dama lay def nii te su la jàppee génnee ay paakam jam la vidéo jam yi mu lay jam publier ko te dara du ko si fekk nañ ma waxante dëgg ba kañ ki mu wax ne moom la joteel nee na vitre otoom la toj xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg xaw ma ku tooñ ci ñoom ñaar mais justice am na fi mais yow yoon daf la ne nga fajal sa bopp nit ki toj na sa vitre oto da ngay génnee paaka nga jam ko loolu mooy yoon maanaam yow da nga war a fajal sa bopp quoi ah waaw baax na bu dee réew mi moom noonu la dafa am benn ay quelques personnes yoo xam ne moom dafa mel ne dafa am benn protection bu nekk si ñoom mooy luñ mënti def it kenn du leen def dara gis nga ni bu tàqalikoo sagoom sax ba di loraange ci askan bi dafa jot ñu ne ko nuus teg ko foo xam ne du lor kenn rawatina koo xam ne daful jàpp jinne jàpp ko mu ngi lijjanti ay soxlaam ndax bu lijjantiwul woon ay soxlaam nu mu def ba am oto ba ñuy toj oto fan la jëlee oto bi Dof kay lu muy doy oto doful jinne jàpp ko mu ngi lijjanti ay soxlaam lii moo dul yoon di jàpp nit ñi di jam di vidéo di génne te soo xoyaatee dem dox say soxla il est temps mu arrêté nag mu dakk bu jaree 20 ans ci kaso bi bu génnee dina nekk nit da ko war a def moomul nit ñi yaramu nit ñi muy jàpp di daggate nit ñi duñu ay xaru tabaski ay nit ay doomu aadama lañ na réglé sinon nag bu ko arrêté wul yi muy def nii dina mas a gis leneen loo xam ne ñu jàppoon ko tëj ko si kaso bi moo ko gën parce que ñi muy jam am nañ ay mbokk te bis bu ñu révolté woo leneen mën naa am nañ ko jàpp teg ko si yoon sinon nag leneen mën naa xew parce que ñi muy jàpp di leen jam ay nit lañ te dañoo ami mbokk am na yoo xam bu wéyee dina indi musiba de ah baax na. dama jooloo waay guys. God have mercy upon us. dama jooloo waay dama kontaan ci yéen. non. dama kontaan ci yéen quoi barki alxuraan. def noonu quoi kontaan naa ci yéen daal aw ma seen fay yàlla na yàlla fay. God have mercy upon us. yàlla na yàlla fay sama gars yi kontaan naa ci yéen seen taxawaay la yàlla na yàlla fay ma leen gudd fan ak wér kenn fekk leen non. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur. fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan. fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon siirul masoon. waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqaliko ak néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar
juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.